xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221HD kii di Modou Fall di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal démb dañ daan amal ak procès daal di koy jëmale ci jëmmam te jël nañ ay daan daal di koy teg ci ndoddam coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne kii di Modou Fall ci jàppante yu tar yi nga xam ne ñoom ñoo doon am université Cheikh Anta Diop bu Dakar ba li ni mel daal di sabab kii di Abdoulaye Ba daal di génn àdduna dafa yëkkati woon ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne waa régime bu bees bi dañoo ngemboon ay étudiants ngir ñooñee daal di génn daal di xamal sénégalais yi que ne ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ci ginnaaw lu sabab kii di Abdoulaye Ba daal di génn àdduna moo ngi daal di bàyyeekoo ci opposant yii di Thierno Alassane Sall Bougane Gueye Dany ak kii di Pape Djibril Fall ginnaaw bu Modou Fall yëkkatee woon kàddoom yooyee li ni mel moom moo sababoon procureur Ibrahima Ndoye autosaisir woon ñu daal di koy convoqué ba noppi mujj ko woon placé en garde à vue démb nag ci procès bi nga xam ne moom lañ daan amal jëmale ko ci jëmmam juge bi daal dinay nangu que ne kookee di Modou Fall li ñu ko doon toppee te mooy diffusion de fausses nouvelles loolee moom moo ko daal di amal ba noppi daal dinay jël juróom benn weeru kaso si nga xam ne benn bi lay daal di tëdd ci kaso bi daal di koy teg ci ndoddam waaye tamit daal dina koy amende à ce que mu daal di fay lu tolloog 200 000 francs CFA donc kii di Modou Fall démb ci àtte bi ñu daan amal ci kawam jël nañ benn weeru kaso daal di koy teg ci ndoddam waaye tamit daal di jël yeneen juróomi weer yoo xam ne sursis lay doon du ko tëdd waaye nag moindre erreur bu mu amal buñ ko jàppaatee daan yu 10 la ñuy jël daal di koy tegaat ci ndoddam. ba tey si li ni mel lu mot a fàttali rek moom mooy que ne ci premier procès bi procureur de la république sàkkuteefam lu mu doonoon moom mooy que ne Modou Fall ñu daal di koy tëj juróom benn weer yoo xam ne da ngay daal di tëdd ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.